dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. asalaamaaleykum mbokki xombal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen baalute ak bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom boole ñun ñëpp jégal tey ñu ñëwaat ci suñu beneen émission bi nga xamante mooy yow ak dëkk bi yàlla dogal tey ji comme ni ñu ko faral di waxee saa su ne rek xombal.net moom njaaxaan naa lay tudde saa su ne moo waral léeg-léeg muy jukk ci doomi xombal di leen dalal di leen laaj seen xalaat ci dëkk bi ak di waxtaan ak ñoom tamit ci seen wàllu nekkin ndax loolu moo tax xombal.net jug ndax d'abord xombal lépp lu ci mën di am tamit ñun ay doomi xombal lan te xombal lan dëkk moo waral ñu dalal tamit kilifa mën nañ koo jàppe kilifa mën nañ koo jàppe na ko xoromu mën nañ koo jàppe tey koo xamante ni maanaam saa suy waxtaan ñëpp xam ni moom mi ngi wax ndax ci xol lay jógee mais buy wax tamit lépp loo xamante wax na ko nit ñi mën nañ koo jàppe mais doomu xombal la te am na yéene ci xombal te am na participation bu muy def ci xombal ndañ ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay nuyu Serigne Noël di la nuyu di nuyu ñëpp waa xombal di la sant di la gërëm ci dalal bi nga dalal yàlla na la yàlla jàppale doole xéewal yàlla def xombal jàmm def sutura mais ñu ko médité ñun ñëpp yàlla na koy si yàlla def yàlla na ko yàlla def xombal jëm kanam. jërëjëf Ngañ ci nuyoo bu am solo boobu nuyoo Ngañ mun la doon laaj Ngañ mooy kan looy wax internet yi ak looy wax waa xombal. non Ngañ moom mën naa ne leen ndongo la et puis jàngee xombal juddoo xombal waaw bi may doon tout tànk nag laa génn nag laa teel a génn xombal nag quoi dem Dakar Grand Yoff fa laa passé sama jeunesse daal waaw sama jeunesse doog a ñëwaat xombal waaw. fii nga jànge xombal nga jànge waaw ban classe nga bàyyee. maa ngi bàyyee kii non jàng mi moom soriwuma ci woon maa ngi bàyyee CM2. CM2 nga bàyyee. waaw mais jàng alxuraan am. waaw jàng naa arab jàng naa alxuraan. waaw ki ñu dalal nag mooy Ngañ ki nga xamante ni saa su ne nit ñi ñu ngi naa ma maytul Ngañ ndax damaa waroon jëlub si ab buum nag takk ndax léeg-léeg day wax ba xataraayu mais loolu du ci am ndax xombal.net lépp lu muy def rek moom maanaam tempo la koy booleel quoi Ngañ ñu xool ni sa jaar-jaar nga gis ni Ngañ ku ko gis xëtër-xëtëram bari na mais sa jaar-jaar lan bëgg nga wax ñu tuuti ndax xombal nga mujj continuer nekk am jaar nga ci yeneen endroit en dehors xombal nga wax ñu ci loo xamante ni dinañ ko mën a jàpp ndax xombal rek lan la xamee xamul nga xam nañ la feneen am déet. waaw xombal xamee nañ ma fi xamee nañ ma tamit Dakar Grand Yoff ak Sicap Mbao waaw lépp ci wàllu presque man li may yëngu lépp ci wàllu football lu ci ëpp moom laa doon yëngu. yow mën ngaa football. waaw daan naa football quoi dama daan góolu. maa ngi njëkk a góolu manko bu xombal. waaw def naa fa presque 2 ans yoo xam ne nii moom wax dëgg si yàlla moom macha allah jàpp daan naa leen góolu di leen ci génne daan taseeg waa Aneen jàmbaar sama équipe bu koñ. amee match boo xam ne nii du ma ko fàtte mukk dañ doon football Aneen manko match cadet. yow sax xel mi dafa na ci jàppoo yaa ngi jum war a wax Aneen. waaw xam nga kooku moom dama koy écho quoi baal ba ci kanam dinaa la ci wax loolu. mais ma góolu match bu métti boobu Modou Mbéri mi sax moo nekkoon entraîneur u Aneen. yal na ko yàlla yërëm. yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana muy nit ku baax. match boobu waa Aneen tëkku ma du ma ko daal di may tëkku. ñu boo ko xam nga sama kër ak Aneen laa dëkk man dama leen di gagné boobu sama copain yi ay Ablaye Diop ak yëpp moo nekkoon attaquant nekk attaquant bu xarañ ci suba gi ñu xëy war a fubali ji bi match bi commencé boobu presque kii moo nekkoon sama libéro Ousseynou Diop man ak leen dee leen boobu suñu équipe amul doole te man xam naa ne li ma man maa leen di dimbali ci loolu. yow gardien la dama doon góol. mais loo leen mën a dimbalee di góolu. non damaa xam ne match boobu sama match la man maa ko moom. ok. acca àggale. gars yi fu ñu fitalee rek dóor ma jàpp. corner bu ñu dóor ma jàpp. par ba temps bi des 10 minutes ñu am penalty yi ñoom ñëpp yuuxu ñuy xëccantoo Banda Fall Ousseynou Gueye penalty bi ñu ciy xëccoo. bu ñu xëccoo ma xam ne ñoom ku ko ci dóor rek xam naa la dama koy jàpp man pour man camp yi may góolu moom ñoom duñ ci dugal far Ousseynou Gueye jël penalty bi dóor
teg tànk bi dóor man ndax man penalty yàlla dama cee dimbali dama ko man booy teg tànk rek xam naa tànk bi ngay teg. booy teg tànk bi rek xam naa fi ngay dóor. da koo dóor bal bi ma jël ko damaa génn def 2 pas sàcc 2 pas ndax dama doon penalty moom bu may góol damay sàcc 2 pas daa dóor rek ma jàpp bal bi ñëpp. temps bi des Ousseynou Assane Sène kontaan temps bi des 1 minute bi ma jàppee penalty bi nii mu kontaan bu pare daal di laalaat penalty kii bal bi. arbitre sifflé waat penalty yi Banda Fall daal koy jël mu dóor ma jàpp penalty yi. nga jàpp ko ñaari yoon penalty yi. far yàlla def rek kii wëcc amaat benn bal boo xam ne rek taa bi jeex na rek dóor ko bal bi mu dugg ci ñoom. ma gagné leen. 1-0. waaw dégg nañ jaar-jaar bi ndax loolu jaar-jaar bi la bokk muy histoire boo xam ne yàq na ko xombal mais bi nga génnee nekk fële Dakar comme li nga tudd sàng. waaw dama boobu et puis góoluwaat naa fi nawetaan maa ngi góolu déggoo boobu ndaamal daaru lañ ko tuddoon ci formé ndaamal daaru ci laa bokk. mais nga dina ñëw ci boobu. waaw loolu histoire la muy. non dama lay yegg waaw d'accord da ngay yeggalee football bi ba pare. moom kii doog a ñëw waaw. faaw ma woo sama technicien ñu toll buum ndax. non il faut nga non ngañ muy ma defal ndànk defal ndànk. xaw ma man sama émission dafa grave boo jaaree mbirum football rek topp ci mbubu fa bam. football gunu ndax histoire football. waaw da ngaa laal football moo tax. dama gisoon nga am jaar-jaar génn dem feneen fu xombal nga nekk Dakar. waaw Dakar loo fa doon def. Dakar dama génnoon Dakar dem liggéey boobu dama doon moo tax ma ne la boo noppi woon rek di ngay ma yeggale ndax damaa góolu déggoo boobu ma nekkoon 2e gardien Tafa Gueye nekk 1er gardien. da nga ñëwaat ci déggoo ji quoi. waaw dama lay wax rek ba lu tax ma dem Dakar. léegi Tafa Gueye daal di match boobu déggoo boobu chaque kii match bu nekk ñu gagné leen. boobu te amul woon équipe c'est normal. mais première bi ñu ma joxee sama sens maa njëkk a may déggoo victoire contre Bokk Jom match bi ma góol maa ko may boobu laa amee boobu dañ maa tingoom ba biir déggoo. cappa lu mu dóor ma jàpp ñu dóor leen 1-0 match boobu. ci laa jaaree noonu sama papa boobu temps boobu mi ngi port nekk chef de service nekk akoñe boobu may taaw mu am ma man genn sama âge matu mu woo ma pour mu wutal ma numéro pour ma ñëw port ci laa jógee foofu daal dem port Dakar jógee xombal dem liggéey ji port bi may nekk port maa ci gën a nekk xale sama service su papa. ci service papa. waaw sama service su papa laa nekkoon di liggéey boobu paa yi fi ñëw nii ñëpp xam nañ ma boobu ma nekk booy bu ndaw presque port ñi fi nekk ñii ñëpp maa leen fi jiitu. maanaam port bu njëkk gën laa nekkoon. mu fekk ma après si la ma siini mbooloo nii magu Baye Kaal fekk ma port. bu déggee sa wax mooy yàlla dafa la dimbali nga. waaw damaa nekk port damaa njëkk maa ngi presque sama service papa port man maa ci gën a nekk booy xale. di liggéey. di laal ay millions. non boobu daan naa am xaalis moom dëgg moom macha allah. nekk xale xaalis. waaw sant yàlla rek boobu daal boobu sant yàlla. bon ñu may liggéey yàlla di ma dimbali. dem ma boobu maa ngi dëkk si Kambaaw. ñoo nekkee si Kambaaw jàmm gën ko ñu montagne yàlla dogal fu may timit man fu ma nekk rek ci football laay nekk yàlla def na bon Modou Ndiaye Doss mi gars yi ñuy xëccoo président bi boobu yàlla am na lu ma dénkoon far ñoom ñu gis ma fal ma président ASC si Kambaaw bu jàmm gën montagne waaw montagne. ñaata at nga fa def président. def naa fa un an ndax équipe bi dañ ko doon dóor 5 ki 6 man leen bu ma ko jëlee dinaa ko wutal coupe dinaa ko jëlal coupe quoi. ma jël dem indi samay jour man ndax yàlla dafa damaa am ay boy jour yoo xam ne nii yu nekk Thiès ñu nekk Dakar ma ñëw indi leen boobu Modou Ndiaye Doss bu Walfadjri yàlla na ko yàlla yërëm yàlla yow xare ko àjjana boobu moo nekkoon sama adjoint léegi far yàlla def. premier match bi ma indi sama boy yi ñu ñëw premier match bu ne boy yi daal di football 2-0 ñuy def noonu sa football di gagné ba génn poule bi poule bu serré xam nga ay boobu zone 7 ba zone 6 la bu but ay café juboo nga dóor ñëpp waaw ñoom ñëpp laa raxas boobu fekk ay kontaan fora jaaykati nag yi ñëpp contact seen xol yi sedd ma jëlee leen coupe. man noonu laay def loolu yaa tax ñu def loolu. waaw boobu maa nekk président maa xam joueurs yu baax yi dem jëli ji leen xam nga yàlla dafa defal ne man football moom kenn mënu ma cee ndax yàlla dafa def ne dama cee am naa ci expérience.
du ku ma ne la jële ko jël ko ku ma ne la kii mën naa football booy boo nga jël ko ndax damay yëngatu ci football moom mën naa ne moom ñi ma ko gën a xam moom bëriwul. waaw kay léegi ngañ mi ngi noonu. dem na Dakar jël fa coupe. comme ni mu waxee rek muy Sicap Mbao. wax dëgg yàlla mu def fa wane fa maanaam boppam wane ni doomi xombal la. waa ngañ ñu ñëw tey sport dañuy continuer ci sport. nga ñëw xombal. yàlla dogal ñu xamee la Anen. waaw Anen nga war fa def benn jaloore bi. mais gisuñu la nga def fa loolu. lan moo waral nga dëkk Anen di yeewoo Anen nga bañ noonu waa Anen lan mooy seen problème. non boo waxee ne bañ bi heure la bañ kenn du ko wax. bañu ma non du bañ. dañoo bokk nga sa quartier nga dem ci beneen quartier jàmbur di fa dem di fa def leen sa quartier di toog duñ koy dóor ngay seetaan loolu te dafa yeewoo loolu lu nga ko mën a tuddee ngañ. Anen ba may nekk si football bi laa la wax nii ba may nekk Anen la xale presque man maa leen njëkk a indil fii jour yoo xam ne benn jour boo xam ne nii muy mercenaire muy avocat boobu ndeysaan. carte d'identité Modou Mbéré lañ ko defaree les télé licence boobu man maa ko jëlee woon Grand Yoff boobu Anen amul woon milieu terrain boobu maam Góor Gueye mi moo ci nekkoon amul ko woon ku ko dul woon doon passe muy dugal ma ne leen am naa sama xarit boo xam ne nii Grand Yoff la dëkk soit te xam naa ni mën naa fubal su ma koy woo muy ñëw bi may dem ànd ak moom ñu ne ma demal gi gars yi jox ma passe ma dem jëli ji ko indi ko bi ma ko indee premier match contre Mag daan la koron 3 bii la dugal 3 bii la dugal may dem noonu di topp ci Anen nekk ak ñoom ba ma jël le relève bi delluwaat Dakar bi ma delloo Dakar Anen joueur bu fi ñëw bu mën a fubal man maa ko indi. maanaam bi nga demee Dakar. bi ma demee Dakar di nekkaat ci équipe bi di leen jàppale di ci def sam Anen déggoo ma ne tey bu ñu doon xaaj Anen tey bu ñu ko doon séddoo man. Daawur Dieng yàlla na ko yàlla yërëm dugal ko àjjana day nekk ca kii bi ma gedd mere leen ñu woo ma c'est que Anen xam nga li problème dafa bëri ñoo xam ne ni seen làmmiñ yi dafa rëy torop te amul ñu njëriñ équipe bi dañuy wax rek xam nga wax topp tararararara du noonu ndax équipe dafa am nu ñu koy yoree équipe wax gis nga wax yu ci bëri dañuy bëri wax xam nga ëppalew làmmiñ di wax te xamuñu gis nga équipe football kenn di ko touché te nit loo ci nekk rek da ngay nekk dëgg gis nga jëf moo gën wax ju bëri wax ju bëri amul njariñ man dama daan jëf oui ma non man dama daan jëf Anen ba xombal gépp xam ne Anen lii la président waaw non nekk oui ma Anen li ma leen waxoon li ngeen yor nii damaa gis Anen man leen li ngeen yor nii du jour jox leen ma wuti jour ma ngeen jox ma Anen ma nekk boobu maa ngi bëggoon a nekk président commission sportive te boobu dëkk ñëpp maa leen gën a xam yi jour xam leen fu jour yi nekk jour dañ koy nangu xombal bu dee jour yu baax man maa ko fa xam yàlla mën la ko dénk. mais dañ la ko bañ a waaw dañ ma ko bañ a jox biñ ma ko bañ a jox garaawut amul problème mais yàlla li ma may ndax Anen lu mu ba départemental Anen nekk naa fi Dakar ñu am 3 jours yoo xam ne nii boobu 1 million la El Malick teg amuñu woon ko bu ñuy dem Thiès ma nekk Dakar ñu woo ma xam nga loolu métti na 3 jours nga am ko ñu nar la forcé ku ñu yaakaar du ngañ ñu woo ma indi li ci motti li lépp ay 7 jours gardien yëpp ba muy bi ñuy ñëw premier match ñu football biñ footballee booy ñëw gagné gars xam nga gagné nañ 500000. mu des yeneen 500000. xam nga kooku kooku match bi kan lañ ci yaakaaroon du man. ma jëlee leen Dakar ñëw indi leen. ñu gagné. léegi da ngaa bëgg non déedéet man soxla ma ndax sama xaalis man dama daan def ci Anen non pour man waxuma soxluma 500000 man ku ne ma soxla man fu ma dem dama fay def sama doole man fu ma nekk du ma fay yaa fuus fu ma nekk ku nekk da ngay xam ni xam naa ko bon léegi ñu dem biñ demee yàlla def Lamine Gueye di dem nekk jàppo boole ñaari équipe yi ñu nekk benn biñ boolee ñaari équipe yi ñu nekk benn jàppale waa jàppoo waxtaan ak moom boobu gone yi tey méngoo ñi nekk di coow boobu coow gars yi nekk ci gone yaa ne ma gën a xam ñaari équipe yi pare yàlla Lamine Gueye daal di ñëw boole leen yàlla def jàmm man leen man dinaa taxaw jàppale leen li leen Lamine Gueye defal dinaa leen ko defal. nga bàyyi Anen ñëw ci jàmm. ma ñëw ne leen gaa man fi mu toll bàyyi naa leen ak seen équipe ñëw naa ci fii damay politique boobu ma ne damay politique. te xam politique moo tax nga damay non boobu damay politique te man Lamine Gueye lu ci lu mu sombi rek dama ciy ànd ma ne ko comme que jàppale ngi man mii tamit dama ciy jàpp far ñoom ñu defal ma benn lu ma mës a def ci kër àdduna dañ maa marqué loolu jox ma benn diplôme boo xam ne nii rey naa ci sama bo def naa Anen lu ne te mosuñu ma koo defal
ñoom tamit ñu defal ma ko. mais yow doomi ma aaneen jàppale bul jaawale doomi aaneen. non doomi aaneen lu ci gën a réew gis nga waa góor day dolli ngóora. mosuñu waaw góor non aaneen lu ma fa def tamit du feeñ. ndax xam naa leen aaneen la fa nekk moom man xam naa ko aaneen moom la fi ne moom xam naa aaneen léegi bi ma demee jàppoo ne ñoom tamit ñu jël ma xam nañ sama qualité xam nañ ngañ moom fu mu nekk fu ne nga xam ko moom ci football da nga koy jàpp ndax ñoom tamit ñu téye ma bëgg ma yiir ma téye ma nii am bugg ñu maa may kenn fenn jaatu bàyyi ma lu ma wax tey lu ñuy sombi maa nga ca balaa ñoo wax ñu ne nañ nank ñëw xam nga kooku am na cër boo xam ne dañ la koy jox man tamit ma leen di jàppale dem wuti ci samay joueurs yoo xam ne yu mën a football di leen jàppale di leen indi mu tax ma ñàkk man fi mu toll man lu ma waaye déggoo soo ko teree rek tëral ko gor soo ko teree tey jàppoo dañ maa teral moo tax ñu tëral ma. mais léegi dafa am. ma jàpp waaw defal ndànk rek xam nga da ngay def ndànk ma jàppale gis nga defal ndànk rek bi ñu bi sama première jàppoo ndax xam nga gone tey moom kenn musul woon a xam pour coupe sama première man yàlla dafa maa def ne ba maa ñëw jël coupe lu ne wax nañ ma ko mais damaa ñëw imposé ñëw jël coupe première saison ñëw jël coupe deuxième saison bi ma ñëwaat amaat coupe. troisième bi mu ñëwaat jëlaat. ñetti coupe léegi doy na léegi xamul non du ma mënta doy xam nga mënta doy goo xam ne ni non da ngay wax nit ku nekk valeur gis nga football ci dëkk bi xombal gii non dama ko man te damaa xam joueurs yi gis nga gars yi dañuy wax rek lamiñ mën ngaa wax ndax dañoo xamut joueurs yi yoo xam ne connaissance joueurs yi dafa am fu ñu koy wutee da ngay nekk ak booy man lu tax may nekk ak joueurs yu baax yi damay nekk ak ñoom lu ma am sama poste sama wërsëg séddoo koog ñoom loolu ko ñooñu dama leen a dem ba xiirtal sama bopp ku ma ne la ñëwal fubaleel ma fii ñu ñëw boo demee grand boo fa wàccee ba xam nga nu ñu may tuuti de agent lañ may woowee te du ma agent mais boo wàccee grand kuy ngañ boo taxawee ngañ rek ñu ne la waa déggoo yi xam nañ ma ndax ñëw nañ ba sama gàlle ñoo fekk seen nañ ma daan naa leen wuti lii jour ñoom xañ na c'est que maltante ak ñoo des ak leneen ñeneen di indi pour xamuñu nu mu demee ba ma ba déggoo ñu likité ma ci déggoo mais déggoo man ba ma fa nekkee yàlla dog ba ma leen doon jàppale ci lañ jëlee départemental régional xale yi ñoom ak ñoom ñoo ko bokkee woon ñoom tamit nit ñu baax ñoom tamit jàpp ma c'est que ñoom bu ñu xamoon ne nag amoon naa fee rek dañ may jël lii téye ma ci seen bopp duñ ma nangu ma bañ dama bàyyi waaw ñoom xamante léegi bu ñu jugee ci jàppoo ak aaneen waaw dañuy waxtaan ak sagam ñu ci sportif dañuy waxtaan sa digganteeg waa Xombol surtout nga war a lancer benn appel boo xamante ni jëm ci stade Xombol bi ñu gis ne daane nañ ko ñu ngi koy tàmbali te yaakaar naa ni yéene jëpp la Xombol am mu ñaan yàlla suñu borom mu àgg ak jàmm waaw sa yéene nag mooy yow nga war a ñaan ci stade bi mu àgg ak jàmm loolu la ñuy xaar képp doomi Xombol moo tax jamono ji képp ku ñu taral muy wax ci wax football faw ñu dalal la wax loolu ne la ñaanal la stade bi balaa déwén yàlla dogal mu pare ak jàmm liñ ci yéene suñu borom àggale ko looy wax waa Xombol ci loolu ñu mën a jàll ci beneen waaw sant yàlla rek stade bi moom maire bi li mu ciy def moom lu baax la ci jiblu te tamit stade Xombol gépp ko soxla woon te ni mu ko defee ni mu defee nii moom la ñun ñëpp ku sañoon football tey stade bu am gazon ak synthétique yëpp waaw ndax li muy mëbët moom day mëbët rek mu baax jàmm pexem yàlla ak dogalem ni mu commencé mi moom wax dëgg si yàlla moom mi ngi ci yoon bu baax lancé ko nañ ko ñaanal yàlla jàppale ko mu réussir mission am waaw du tax gis nga àdduna ak lu mën a def du tax wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaaxu keneen du dara àdduna amul solo ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp Xombal lañu ku ci nañ ñaan yàlla rek yàlla mu yeggale projet yi mu am yàlla yeggale ko jàmm mu sotti ko ndax lépp Xombal la ñun ñëpp Xombal la quoi waaw ndax ñi ngi commencé yàlla na yegg bu ma sañ moom yàlla na yegg ak jàmm ba gars yi ñëw fubal si benn la rek aaneen di dóor jàppoo ñëpp non aaneen moom dóor jàppoo moom bëgguma moom yàlla bu mu ko def kooku moom dama la koy wax moom waaw kon gars yi xombal.net mi ngi noonu dalaloon jàmbaari Xombol muy koo xamante ni chaque moment buy waxee gis ngeen ni muy waxee damay bëgg sax léeg-léeg gisa ni mu téye sama loxo bi di ko weñaar ndax loolu rek lay def maanaam suy wax day jóge ci xolam nga ñëw ci politique waaw sa jaar ci politique lan bëgg nga wax ko waa Xombol dama jaar ci politique moom mooy ci mbëru nga njëkkee waaw mooy comme football bi man ci mbëru muy sama yaay ñu bokk dëkk Jolof muy sama yaay la waaw bëgg moom damaa bëgg moom wax dëgg si yàlla même nu ma ànd te moom bu dul lii sax mais moom
dafa am cofeel ci man xam naa loolu. bon wax dëgg si yàlla. ak lu ma mën a wax ñoo bokk dëkk ñoo bokk Jolof. tey bu ñu doon dem ñooy bokk yoon wi ñu ànd. moom la njëkkoon a àndal ci politique. moom la non man Babacar laa nekkoon jàppale ko ci politique jàppale ko. Babacar ba yàlla non Babacar laa jàppale gars yi dañoo Babacar laa jàppale woon ci politique ba mu gagné mairie bi. yàlla mooy dogal loolu moom laa doon campagne jógee Dakar di ko campagne yor sama oto di ko campagne. mais nga def ci waaw gars yi gisuñu la ak oto. dañ la gisoon nga nekk Dakar. man ba ma nekkee non damaa nekkoon Dakar jënd naa oto fii ñi xombal yëpp xam nañ ne amoon naa oto. man sama morom yi wax dëgg si yàlla képp ku ci wuy ma ñi ngay gis ñii ñëpp kenn ñu ci bëri kenn njëkku ma cee am oto yàlla mayoon na ma teranga ba ma am oto moom yàlla sant naa yàlla ci loolu. yàlla dogal may ñëw di ko jàppale maak sama yaay ummi si. Munti Njaay mi xamoon na ci dara ñoom ñëpp. baba ummi si boobu sama nijaay Mbay Gueye bon may leen di jàppale. bon sonn ci trop di ci def sama lu ma am lépp di ko ci def. ba yàlla def ni Babacar falu ñu jàppale ko ñu ko jàppale man ku ma jàppale dama lay bàyyi nga dem kiiw ma ci dara jàppale ko ba mu gagné si laa dem Dakar. après bi ba demee léegi bi ma ba demee ko xam nga rek comme ni mu demee woon rek boobu amul si Babacar def mandat bu def na ñaari mandat bu baax beneen mandat bi mu ñëw beneen mandat bi xañ na amul suivi. léegi ma dem waaw mais amul suivi moom laa àndaloon non ba kii yoon ko ànd ak sama waa kër yëpp sunu kii yëpp daal di dem ma xam ne nii gars yi dañuy font liggéey xañ na Babacar bi mu ciy nekk di def xam nga tamit liggéey noonu la. soo nekkee di liggéey soo nekkee di liggéey te amoo ñoo xam ne ñu la jàppale nekkoo fi lu ci bëri day yàqu-yàqu yi day bëri quoi mais Babacar jàmbaar dëgg la ci dëkk bi wax dëgg si yàlla jàmbaar am na fi lu mu fi def léegi après ma ñëw ci mbëru bi nga ñëwee ci Babacar ci nga ñëw ci waaw bi ma ñëwee ci mbëru xam nga sama bopp mais mbëru da doon opposé ak Babacar am waaw non boobu mbëru tamit xam nga mbëru da doon opposé moom xam nga guerrier la moom da daan dem moom li mu daan miti yëpp da daan dem moom wax dëgg si yàlla da daan dem ñu ànd daan ko nekkandoo ma ak moom ma koy jàppale tamit ñu ànd ak gor ak nawle waaw mu nekk nag ku baax nag ñuy dem ma ak moom far yàlla def pambub dëkk sama koñ yàlla ma xam ne sama maag moom et puis mu baax mu baax ànd ak man jàppale ma. léegi nga bàyyi dem ci boobu waaw ma pam bu woo ma gis damay kii sama dem suñu kër wax ko sama yaay yëpp xam ne maa ngi moom benn la moom ak sama nijaay ñoo daan ànd sama nijaay Badara Ndiaye benn nijaay boobu dong laa amoon bu góor mu gaañ xaritam ma yëpp ma dem di jàppale am ñoo xam ne ni ci mbëru ñii di yàq. xam nga rek yaa ma gën a xam. yàqati nga ñu ma yàqati man moom booy yàq ma may dem. ngañ may ma baat bi ma ñaan la ko. lu tax yow ki ngay àndal. ki ngay ànd ak moom. xam nga ku boot bukki xaj boobu la fi wax. yow jëmmi ki nga xam moom nga àndal moom nga waroon topp. mais waroo topp ñi nekk ci ginnaaw man lay yàqal ngay demal feneen. non yàq man bugguma man li may def man li may liggéey lépp politique. man nekkuma ci ay njuuj njaaj. xam nga politique mooy leen bàyyi leen politique li jam politique da ngay gore loo ci am mu gore politique doo bëgg lu ñu nii nga lekk man gëwuma yooyu ay naa politique la nañ lekk ak yooyu man gëwuma yooyu man franchement gëwuma yooyu man li may ànd ak nit nañ ànd ak ci moom ci dëgg tey mbëru mii àndoon naa ak moom associé laa la wax nii doon ma campagne génne loo xam ne xaalis boo xam yëkkati ne ma ngañ boobu ne ma kaay ànd ak ma lu wax ma ne ko xaalis bi ma njëkk ma ne ko man bu dee dërëm soxluwuma ko xas naa ba ànd ak mbëru dara muntu ma man xaalis jënduma génne loo xam boobu kon bu ma toogoon lu ma laajoon astuce xam naa daf ma koy jox mu yëpp astuce mu ji yëkkati 10 000 bi ma yëkkati ne ma yow da góor nga daal di yëkkati ñaari junni ne ma am ma ne ko déedéet ànduma ak yow te du ma lekk sa xaalis pour ëllëg si laa jëlee 10 millions yi jox ko mbëru ne ko ak gis nga lii la ma jox mbëru daan na ma kii yaa ko moom man soxluwuma ci dara soxluwuma ci dërëm laa la wax nii noonu laa ko bàyyee laa la wax nii léegi après Pape bu daal di ñëw. ànd ak ma def ma ñëw jàppale ne ma bëgg ma ñëw topp ma fu ne mu may topp xam nga man ku nekk da ngay bëgg ànd ak man. xam nga loolu man moom fu ma nekk. secret boobu léegi doo ko jox gars yi nag. non secret boobu mooy lan secret boobu mooy secret jub. premier secret. ci doom ak bëri wax. du bëri wax secret boo doomu aadama. premier pour secret jub soo jubee. ñëpp dañ lay bëgg. soo jubee ñëpp dañ lay bëgg ndax gars yi dinañ la testé nu ne ki nga nekkal pambu lu ne la ma daan jox presque pambu mën naa ne testé na ma fu ne ndax tamit man du ma ngaaka
du ma ngaaka te sën na ma lu ne Pape Mboup dama daan jox xaalis boo xam ne dama yóbbul ma ko fii ak yooyu dama daan yor oto mu wàcc fi xaalis boo xam ne nii gis nga juróomi dërëm ñaar fukk sax luñ la ko jox boo fa fekkee muy ci oto lépp bàyyil ko fa moomoo ko ndax loolu lépp gars yi dañ lay yooyu yëpp ci jàng la jàng àdduna ndax boo jëlee fekk dara ci nekk nga ne naa jël li jënd ci café wala jël naan jaa ngi jël alal boo xam ne moomoo ko borom bu tey boo la doon si xool ne manqué na fi tey du fi ñemee dugal sa xaalisam moo tax àdduna lu waay di am rek àndal ak sa ngor ak njub soo àndee sa ngorum njub yàlla lu mu la may nga xam ne lii la may lu mu la may nga xam ne ni waroo koo am du sa yëf doo ko lekk looloo tax ma ànd ak moom et puis nag mu nekk ku gore ma ànd ak moom ba jàppale koog moom mairie bii may liggéey tey bu ma fayee koo salaire yàlla ak Pape Mboup la lu ma am ci politique mën naa ko tey Pape Mboup moo ma ko may te yàlla na yàlla wëral cëram guddalu fanam. mais ngañ lu tax Pape Mboup may la loolu ñu dem ba benn moment Pape Mboup am lu mu taxawal. waaw nga taxaw gedd loolu dem ànd ak Lamine Gueye. un seul mandat Pape Mboup kenn xamu ko dafa demoon dem mag ba bu demoon yàlla de xiir ko ci mu feebar Pape Mboup demul tout élection bi mu ne un seul mandat man woo naa Pape Mboup man li may def lu ne waxtaan ak moom ne ko de yow yaa muy dugal ci politique mais comme que demoo si politique nag dafa am looy bubboo kaay ma dem fii ma yóbbu la fii du noonu. booy dem yow nga mën ngaa ne man damay def lépp nga war a àndal mais bu ma gisee kii mu ma àndal ma xam ne kii mooy profil bu baax bi Lamine Gueye mooy profil bu baax bi te Pape Mboup demut dëgg bu jotee dama naan Lamine Gueye la te wax naa ko Pape Mboup ma ne ko Lamine Gueye moom lii ngay def nii Lamine Gueye ci boppam moo mën a yor lii ngay def nii jiitalal Lamine Gueye mu dem boobu xam naa ne Lamine Gueye li muy def ci xombal am na njëriñ ci xombal te mi ngi doon dimbali Pape Mboup Lamine Gueye dafa dimbali Pape Mboup nañu waxante dëgg Pape Mboup nag lancé na leen mu tax moo leen lancé wax dëgg si yàlla Pape Mboup ba leen def premier adjoint deuxième adjoint moo leen lancé mën naa ne tey politique tey presque Pape Mboup ba lancé Lamine Gueye ñoom dem ñoom ñëpp moo leen ñoo tax mu wane leen wane ma dafa baax daal da leen a wane laal na tuuti nit lu mu la defal lu mu ndaw ci lu baax da nga koy wax ndax Pape Mboup moo leen lancé ñu andi kooku moom ñu jàppale ne leen jàpp mu ne leen nag man Lamine Gueye laay jàppale comme que demoo waaj nga moom wax dëgg si yàlla jàmbaar nga sant naa la gërëm naa la waaye nag fee moom mën nag naa dem fee te Pape Mboup musuñu da taxaw ne demal ci kii man ngañ maa la ko wax. mais loolu du la ko wax. mais nag du la ko wax mais tamit ñu tamit xam nañ mënoo dem demoo kay jàppale nañ la ba nga kii kay moom xam nañ li mu ko xam toog na te la ma ko waxoon lépp am na. ko kan moo ci naroon a dem ku ci demoon Lamine Gueye ku ci demoon élection natt nga sa ku nekk natt nga sa koo xam nañ ne Lamine Gueye mooy profil bu baax bi mu ne attention Lamine ku ne natt nga sa koo ku ne xam nga kay ñoom ñëpp xam nañ ne woon Lamine Gueye mooy profil ba xañ na nag duñ ko dund xam nga boo faree ba mu ëpp doo wax luy dëgg te man dëgg fu ma fekkee loolu laay wax da ngaa far ba ëpp yow li ngay wax nii ci yow lañ ko war a njëkk da ngaa far ba ëpp non déglu ma waaw ndax li tax nga far ba ëpp mooy yow xoolal fa nga jugee nga ci Babacar waaw te Babacar sa wóolëre la nga jugee Dakar ñëw di ko campagne ñu déet nga jaar ci mbëru te mbëru jiw la lu teraanga nga ni ko fa ñukk non teraanga da nga naan ban teraanga non déedéet xam nga déglu ma wax teraanga waaw déglu ma wax teraanga mooy jox la sa gëdd waaw mais da xam nga teraanga xam nga politiciens yi moom da nga leen di jox xaalis xam nga ba day mel ni non benn politicien non benn politicien Moussa wuy ma non fii xombal point net la fii lépp daa léegi ma da woowal non dafa ndànk du question woo xombal point net te ñun ñëpp non kenn musuma barki sëñ Babacar si musuma lekk kenn musuma jox dërëm mais même bu la joxe sa xol ba sedd dara waaye déedéet amut déedéet li ma Pape Mboup defal ci politique waxal ci Lamine Gueye léegi waaw li ma def Pape Mboup defal ci politique embauché ma maintenant Pape Mboup laa gis mu embauché ma ci politique mais loolu rek ak lekk man Pape Mboup laa wax loolu moom laa moo tax moom laay sant moo ma defal politique ci lu ne waaw d'accord Pape Mboup moom macha allah mention spéciale léegi dama lay bàyyi nga xaw a soufflé tuuti ma sant waa dalal xel ndax tey jii fii ñu ko defee nii mooy dalal xel benn mouvement la bu jug boo xamante ni uniquement ngir développement xombal moo ko tax a jug mais lépp loo xamante ni luy xombal di defar nee na ñoom fas yéeneen cee dugal seen loxo ànd ceeg seen ki nga xamante ni tey jii moo tax initiative boobu ñu jël ko muy Mamadou Lamine Gueye kon ñu ngi nuyu waa dalal xel bu baax ci fii ñu koy defee ndax ñoonu may espace bi ñu ni def leen ko fii nga tamit ni fii la koy defee kon ñu ngi leen nuyu au passage léegi ñu wax la ni la tey jii bi nga ñëwee ak Lamine Gueye lan nga yokk Lamine Gueye yow ci sa bopp. Lamine Gueye wax dëgg si yàlla macha allah dinaa ci neex a wax. moo la yokk am yaa ko yokk wax. non Lamine Gueye d'accord moo ma yokk Lamine Gueye moo ma yokk d'accord moo ma yokk ndax wax dëgg si yàlla ku ànd ak Lamine Gueye da ngaa war a yokk. ndax Lamine Gueye bi ku ànd ak moom rek nga góorgóorlu tuuti rek di nga dem muy nit ku gore ah nit ku gore.
ànd naa ak moom ak su ngor laa ak gore laa ànd ak moom ku ne xam na sama digganteeg Lamine Gueye ay mbokkam xam nañu ay xaritam xam nañu ñu ci bëri xam nañ sama digganteeg Lamine Gueye Lamine Gueye dama ko bëgg jàppale ko bëgg su mu ne anawaa ndax damaa gis li muy def ci xombal. est-ce que yaa ngi xaar suba nga bal Lamine Gueye dem ànd ak beneen politicien. non kooku non man Lamine Gueye presque déggoo ma ne la Lamine Gueye mënu maa opposé kenn ku Lamine Gueye saa bu bëggee ku ne ñàkk li ma la ne jàppoo bu ma bàyyi moom bàyyi li ma wax jàppoo bu man su ma bàyyee jàpp Lamine Gueye rek bàyyi naa politique non man du ku ma yóbbu boo yóbbu nga teg vaar man xam naa ndax man bu may bàyyi Lamine Gueye kañ laay jàpp Lamine Gueye kenn moo koy bàyyi téye di ko bàyyi di dem loolu looy jàpp non xam nga problème bi da nga ko wax sànq man naa dem nga dem ba jamono non wan na ma boobu Lamine Gueye du ma wan lu attention Lamine Gueye am na fu ma fonk daf maa fonk ku dem ba dem ba def la statut ba wax la sa lépp. waaw non bu la statut tàgg la non loolu dong doy na as gor li ma la wax rek as gor soo ko teree rek tëral ko Lamine Gueye moom mënutuma am moom man dinaa woo Babacar Ba mu statut nga mooy bokk na ñoom ñëpp di fa kenn musuma ko mais jamono ji la xew façon Lamine Gueye ak bii bokkut Lamine Gueye statam dafa am mbokk non dafa am lu muy def dafa am lu mu def ci man bokk te Lamine Gueye daa yàgg de wuy ma Lamine Gueye xoolal dama la yëg leen li ci Lamine Gueye daf gore na nit ku baax la ku reconnaissant la looloo am solo ku yëg nit man boo ma yëgee man du problème mu xaalis ndax yàllaa ngi may sutura yàllaa ngi may teranga man aw ma problème man loo ma defal téye ma rek mën naa ne li ma am lépp dinaa la ko defal looloo tax man may Lamine Gueye moo tax ma dem jàppoo gi di leen sonnal di leen renteel pour fu Lamine Gueye soxlaa ñu taxaw looloo tax man ma koy sonnal fee man Lamine Gueye xam na man xam naa waa jàppoo yi xam nañ sama digganteeg man li may def sama digganteeg xam nga li ma la wax rek te nag mu fonk ma Lamine Gueye xamee wu ma ciy fen ndax balaaj lu mépp lu ma ko su may wax nii lii dëgg laa koy wax xamee wu ma ciy trian musuma koo trian musuma koo lekk lu dërëm musuma jël mu ne ma def ma nii dama defal ma li ma lekk xalaatuma loolu ndax man damay bay man chaque jour bu ne damay sàmm sama ngor xanaa xamoo ni nit lu mu gën nit da ngay sàmm bu mu la gën a gore gis nga nit ak bu doon amee milliard nekk la nga nekk ci xaalisam mu la koy defal wala defal ma lii defal ko wecc sax bu kii rek yëkkati jox ko ndax man nga koo def moom mu xam ko te du la ko wax xanaa xamul nit ñi fi ñuy rawantee gore la nit ñi rawantee nit ku gore koo gis ku gore ak njub dafa baax lépp loolu nit lu waay am te amoo ko ci njub yàgg da ngay feeñ moo tax Lamine Gueye képp kuy ànd ak moom foo ko defee man maa la ko képp kuy ànd ak moom boo jubalut non da ngay feeñ ndax da di nit ku baax du la wax moom dara tooy na bu la wax na mais tamit boo loo ko def tamit da ngay mujj rek weeru moo tax nit ñooñu nag da nga leen di moytu ñooñu moom ku lay defal lu baax fexe ko chaque jour yow lu baax lu ne nga defal ko bu ko def mukk loo xam ne nii naan dama koy nax boo ko naxee yow sa bopp ngay nax loolu mooy erreur bi. te man ngañ day du ma ko def. waaw léegi sa waa jooju la ñuy desaan di. waaw xam naa li des ci waxtu bariwul sax. waaw muy ci élection yii ñu génn ni mu législative yi. waaw nan nga jàngatee victoire coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ndax tey jii am na quartier yoo xam ne yow fa nga dëkk. mais am na fa lu fa xew. ci wàllu maanaam waa kër njabootu Ousmane Sonko yi fa nekkoon ak Lamine Gueye Benno Bokk Yaakaar noo ko jàngatee wala am na beneen liggéey boo xam ne war ngeen koo def. ci quartier yooyu pour bu ëllëgee moom bu soxlaa en tant que doomi Hann ta ngay am mbërëm nga war koo taxawaay boobu. non loolu dinaa la ci tontu nayel man le maire xam na ne ak ñoom mbëru xam ne li ma leen liggéeyal Hann ndax Hann ña fa nekkoon ñëpp bon man day ñoom ñëpp boo leen laajee bañ nañ ko sax dañoo taxaw ci kër monsieur le maire Magueye Boye ne ko ngañ Magueye Boye xam na li ma ko liggéeyal Hann ak mbëru Dieng ndax dama man compétent la man du ma touché. nii laay def man bokkuma gars yi taxaw nii ci école bi di nii laay def. Benno Bokk Yaakaar mu gañ a xombal. waaw lan ngay lancer appel président pour. gis nga mu neexale ko sunu coordinateur. waaw nañ leen def ndànk rek gis nga wërsëg yàlla bu ne kii lii lay am ala kulli allin man xamul lu may bañ ne ko buñ kee nii mu ñu def nii ak yooyu du noonu adduna du noonu nit jarta yàkkamti baaxul yàkkamti kenn du ko def ku ci yàkkamti yàqule
gis nga Lamine Gueye lu yàlla tudd ci moom di mu jóge ci Macky Sall ah mu jóge ci Macky Sall yàlla dina ko may lu mu ci tudd nag nga xam ne lii yàlla tudd ko yàlla lu mu tudd war na koo am ci gouvernement bi yàlla da koy jox te Lamine demagut fenn Lamine lu mu am nii xam nga tamit nit moom yàlla moo koy jox li muy dimbalee li muy am nii lépp ci loxoy yàlla moo ko koy jaarale mu koy jox jaam yi mu koy jox jaam yi waaw yàlla koy jaarale mu koy jox jaam yi waaw moo tax lu ko yàlla jox rek ñoo xam ne lii yàlla ko jox te tamit wax dëgg si yàlla demu ñàkkut amul lu muy ñàkk amul lu muy perte ndax lii mu def nii te jàmbaar la wax dëgg si yàlla ànd na ko ñoom coordonnateur Abdoulaye Tine sama waa ji moom wax dëgg si yàlla dafa maa boole moom mu bëgg ma moom tamit nekk sama xarit sama lépp waaw moom wax dëgg si yàlla fu ma fekk jox ma cër bu baax a baax moom tamit yàlla na ko yàlla jàppale ñoom ñëpp ak maire bi li mu bëgg ci dëkk bi yàlla na ko yàlla defal Xombol daal di avancé waaw léegi dañuy jaxal point boobu nga defal ko mot de la fin ndax émission bi jeex na tàkk ndax tey jii liñ la may ci bonus sax xoromu gi nga xoromu ak wax ci ngay wax mu dëgg moo tey léegi nag ñu bëgg a daaneel ci sa digganteeg Antoine muy ministre de l'intérieur waaw ministre de l'intérieur moom dégg naa ngañ li bari na de waxal non ministre de l'intérieur moom lim la jox bari na. waaw mais ministre de l'intérieur moom kooku yàlla dafa def ne ba ñuy xale lañ nekkoon moom sama xarit la moom sama copain la sama xarit la moom yàlla dafa def ne moom yàlla daf maa boole moom ba ñuy xale ba tey moom mu bëgg ma bëgg ma baax ci mën ca ma bëggal gi nekkul ba mu nekkee ministre de l'intérieur nga ci taxawaay bi ba mu lay jox ay. non du question bu bëggeel googu dañoo yàgg. ba ñuy nekk booy laa la wax nii ñuy jàppante tey ku laal tey ñu doon xeex ñu bokkoon ak lépp. ku ko xeex waaw kuy xeex ak moom may xeex ak moom. buñ ko fu ñu demee maa ngi moom ñoo bokkoon nii. monsieur Niang moo doon nijaayam ñoo daan ànd ba kër monsieur Niang fa lañ daan nekk. waaw nijaayam ñu nekkoon doon nekk benn mu nekk sama xarit kóllëre googu nag ñu topp ko ba yàlla jàppale ko te moom wax dëgg si yàlla pour reconnaissance la fu ma gisee daf may jox sama cofeel ak man sama diggante ak moom te muy nit ku baax waaw bëgg na ma te nag ku nekk nag war nga am xaritu ministre de l'intérieur nag ku ne war na koo wut nag ku ne war koo am boo ko amul nag ba bàyyi leen jaaw koo xam ne xaritam nekk na ko nañ ma bàyyi ministre de l'intérieur sama xarit la moom moo ma bëggal bopp moo taxaw ne ngañ sama xarit la ñëpp taxaw di ko war bi ñoo defandoo lépp sama loolu nag yàlla moom mooy dogal ci doomu aadama loolu. waaw dëgg la moom yàlla jàppale ko te nag muy meilleur ministre man foofu laa koy waxee meilleur ministre mooy ministre de l'intérieur gars yi nañ koo bàyyi gars yi dàq ñu koo jàng te ëpp ñu ko xam-xam te moom du waxut kenn du tooñ du def dara gars yi tudd turam rek mais mosoo gis mu tudd turu kenn moom li muy nekk ci lay nekk. waaw. te yàlla nga koy defaral sutura te yàlla da koy defaral sutura ba faw yàlla jàppale ko lii ñu am nii Xombal nag dëkk yu bëri tey buñ sañoon am ko am ministre de l'intérieur bu yeewoo sab dëkk yombut koo xam ne buy président di génn mu lay déy di la dénkam réew mu gars yi nag nañuy nangu yàlla na ko li muy wut ci Xombal yàlla na ko yàlla jàppale yàlla dolli ko xéwal te lu baax rek lay am. léegi dama koy woo tàggalwaale ak gars yi muy sa mot de la fin. waaw ministre bi li koy xaar Xombal nga wax ko ni ko soxla na nangam pour mu déggee man ko def Xombal. non ministre bi xam na lépp c'est que nag nit jaay si kenn du ko jiitu ci mbaram dañuy teey loo xam ne gis nga sama poste bi man maa ko moom ma kenn du ma ko forcer li ma dee maay dindi xool li ci lu ma ci war a def rek def ko ci. gars yi ba ñu yàkkamti bi la ñu war a bàyyi. adduna dañuy yàq kii du ministre boo xam ne day politique kii yàlla bi xañ na jàngam ak xam-xamam xarañam moo tax ñu fal ko ministre de l'intérieur mais ministre bii du ministre politique. yàllaa ko doxalee noonu. waaw nañ ko bàyyi rek lu mu def ñu xam ne lii la mooy wërsëgu Xombal moom la ci am wasalaam. jërëjëf kon gars yi ñu ngi noonu émission bi jeex na tàkk mooy yow ak dëkk bi tey ñu newoon ci xombal.net di gërëm suñu invité vraiment di ku borom baax te buy waxtaan ak yow doo bëgg mu gaaw a pare ndax fu mu nekk rek mi ngi animé mais li muy wax lépp ci biir xolam la moo waral ñu xalaat ni li muy wax dëgg la ci moom kon nag ñu ngi ñaanal yàlla suñu borom moom tamit yàlla àggale ko ni mu bëggee ministre de l'intérieur ni mu bëggee tamit kooku di Mamadou Lamine Gueye yàlla na ko yàlla may lu kawe njortam mais tamit ñu ngi nuyuwaat une fois de plus waa dalal xel di leen saluer bu baax ci seen initiative bi ñu ngi ci seen ginnaaw yéen tamit wax
ni leen am na émission boo xamante dinañ ko programmer pour ñoom uniquement pour ñu waxtaan ci slogan bi nga xam ne moom lañ génne lu amul fenn muy dalal xel lan moo tax dalal xel juddu loolu nag dañ leen koy bàyyee muy yow mi may seetaan ci xombal.net xaar ma maa ngi ñëw incha allah jaa ngeen jëf. jaajëf. askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew